lagi abadan man kafara shahur bamba mom mo ñew fi yëkëti l'islam sigil ko dok bu mi jam may nit ci ñun indépendance ci mom bopam mu neurmel kéfer dara ko l'islam di yëkëti ko ba faw tay gi man nga ne ñi fi jaar bari na wala li fi ñew bari na waye kan yoni won mamam tay gi mu genn xoos ci bir pinc ndar ba jaar ci pont bi nga xamne fi lay mamam jaaroon mbolo mi diko yëkëtil woné na ne Seydou Touba am na ndam te Seydou Touba du dan yello du dan dil bo xamne dan nan leeru jagal fatale def bu ma sa dan yëngu wo ana seen seen ye ñoon ñi fi wote won ana seen bop tay bo ne cernu ñu rofal te Cheikh Ousmane Mbacké Nooré te Cheikh Amadou Mbacké Kara Nooré ñu ko ci pinki dar bi ñëkë ci batu la ilaha illallah di wax jere jëf Seydou Touba jere jëf Seydou Touba Seydou Touba la mbokkon am nako moy yëkëti l'islam saxal batu tegg wone kenn borom bi subhanahu wa ta'ala daane lepp lo xamne modi ak kefal wëtal gogum mu wëtal baramam nak ak melo yoy andi nako tay motax xeng ak saw gor ak jigen mak ak ndaw gi nga wone lolu tay image bi niko aduna xol ñu fatali ko tuti ci ginaaw lan mo xew kon dara ñu xamne Senegal wala Afrique wala der bu ñu am nañ ndam lo xamne kenn amu ko mu chamul ba bu jëk bi ndal tuturé won niko wax légui Seydou Touba la ñi tuturé won jëk bi hilu bahi bi la kul ashiya wa bi duha bi qawmin sadiqi qam foko talal ci foori aduna bi yeb ñu wone ne Seydou Touba kenn la ci amul ba ba amul mo do la jëf bi bir la ak jëf bi biti ak melokadu bir ak melokadu biti kon mbokk yi di jëf la jo xamna ci reuy la waye général bi di xéñe lool di taxé ba lool ci guddé ak bëccëgam tagam na ndaw yi woné na melo yi joxaj na le Serigne Touba dékk fi nek woné na buñu bëggé jariñu kan moy solution Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul buñu bëggé xatti ni solution Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul kon dafa melni Serigne Bangi kon Serigne Bangi ñu ñëpp jox téru Serigne Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul.
jerejeuf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul jerejeuf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul lolou moy bakki yi nga xamne buñu ko jine aduna yeugutu yeglu ko fi fi la ko defale won yalla borom fi la ko wëtalul yalla borom fi la ko rew motax ci nami ñu mëna ko da xat ko tam rabbi ndax li nañ ci lu fi ha da am dana ci bu ko shakki wal fadl lolou la ligé borom fi ba gor Maitu, Bamba Dainasek, Dainasek.